bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne YouTube ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am incha allah. ni ñuy abonné wee nag yomb na, bësal fii nga xam ne mooy lañu bind j'abonné, gis ngeen noonu abonné nga bës tous notification boobu ñëw ca kaw fu ñu bind tu nga bës ko incha allah. bu ngeen paree tam ngeen j'aime vidéo bi ndax mooy tax ñu gën leen a andi ay secret yu gën a kéemaane. j'aime bi mooy waral ñu xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, tey ñaan yàlla sun borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy àq yi dox suñ digganteeg moom ak suñuy moroomi jàmm. di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci njëriñ yi ñu leen baaxoo laa bire fii ci seen YouTube les grands secrets en wolof, muy ay njëriñ yu am solo lool yoo xam ne dana amal nit ki njëriñ yu màgg lool. tey jii nag ñu bëgg a àndiwaat ak yéen andiwaat benn njëriñ loo xam ne mel na ne ñu bari ci utilisateurs yi dinañ ko soxla, ndax lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy yëngu di ci daan dooleem bëgg na saa su nekk rek suñ boroom di ko defal tawféex muy am ñu muy jëflanteel. lii nag dafa nekk bayre boo xam ne ci wàllu jënd ak jaay la aju, di loo xam ne dalay tàggatal ay nit, di la indil ay client ci ndimbalul suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom lañu ciy ñaan. yàlla moomee nga xam ne moo wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. su ko defee nag bala ñoo tàmbalee liggéey bu am solo boobu, ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne YouTube bi tey topp liggéey bi, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy partager vidéo yi te di leen encourager. di wax ne képp koo xam ne danga abonné gul ci chaîne bi te bëgg bépp vidéo bu ñu dugal rek nga am ko, dangay daal di abonné fii ci sunu chaîne YouTube, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal rek nga am ko incha allah. mbokk yi, bismillah. kon su ko defee ñu jublu ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. gis ngeen image bi ngeen di jàkkaarlool, moom nag bayre la boo xam ne da lay indil ay client comme ni ñu ko waxee. dafa am nag bés bu ñu koy bind. bés bi mooy bésu alxamis lañu koy bind. ñaan bi bésu alxamis lañu koy bind, waaye day ñaari ñaan nag. fii la tàmbalee. bu njëkk bi fukki yoon ak ñeenti lañ koy baamu, beneen bi ci topp
ñu war koo bind juróom-ñaari yoon. ci këyit bu weex nga koy bind papier marabu bésu alxamis. li ngay bind fukki yoon ak ñeent mooy li tàmbalee ci allahumma yaa jaamiu nnaasa li yawmin laa rayba fiihi as'aluka an tajmaa nnaasa xawli. foofu point bu xonq bi yem, point bu xonq bi wala foofu ñu bind 14 mooy li ngay bind 14 fois ci kayit bi allahumma yaa jaamiu nnaasa li yawmin laa rayba fiihi as'aluka an tajmaa nnaasa xawli 14 fois nga koy bind. soo paree nga teg ci ñaan bi moo tàmbalee allahumma rzuqni rizqan min rizqika alxalaal tayyib allahumma inni faqirun wa anta ganiyun farhamni fa inni atawassalu ilayka bishirri allazi jamacta bihi jazaa kullu mawjud ya allahu ya allahu ya allahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. bii juróom-ñaari yoon lañ koy bind. moo tàmbalee allahumma inni faqirun ba ca ya arhamar rahimin 7 fois nga koy bind ci kayit bi. ñaan gu njëkk gi nga bind ko lu toll ci maanaam fukki yoon ak ñeent ñaan bi nga bind ko juróom-ñaar. soo ko bindee ba noppi nag mbokk yi nga takk ko ci sa biir place incha allah bu dee boutique nga yor wala nga am looy jaay fexeel ba def ko ci biir place bi rek. boo ko mënta def ci biir place bi tam nga takk ko yow ci sa jëmmi bopp nga def ko téere daal di koy takk incha allah nga def ko téere daal di koy takk. moom nag bésu alxamis lañ koy bind incha allah. kon ñu yem foofu, jox leen dig daje. ñi ngi ñaan ngeen aimé vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na leen, ndax lu ngeen gën a aimé vidéo bi rek mooy tax ñu gën leen a indil ay secret yu gën a am solo. seeni question ngeen posé ko ci commentaire yi. su ko defee tam ñu ngi leen di fàttali képp koo xamante ne ni dafa yittewoo bayre njaay bi nga xamante ne ñun ñoo ko defaral sunu bopp te di ko joxe ci biir réew mi ak bitim réew, mbokk yi di ko laaj fii ba bitim réew. képp koo xamante ne ni yittewoo nga ci rek boo wootee ci numéro boobu di affiché incha allahu taala danañ la ko mën a jàppandalal ak fépp foo mën a nekk ci kàttanu yàlla. naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo yittewoo jaaro bu am solo boobu nga xam ne moom day dox ci wàllu wërsëg wu yaatu lool, maanaam alal. jaaro boobu tam di jaaro bu am solo ñu koy joxe ci biir réew mi ba ca bitim réew. képp ku yittewoo jaaro bi tam mën ngaa woote ci numéro boobu incha allahu taala fépp foo mën a nekk danañu fexe ba nga jot ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.